waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi li mooy bindu téeméer ak fanweer ak juróom-ñett numéro 138 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñi ngi jëloon histoire yonent yàlla Yuusuf muy histoire boo xam ne yow bi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala boo ko dee teewlu te di ci bàyyi xel dalay jàngal fan nga war a teg sa tànk ba àgg ci li ngay wut ñi ngi tolloon fi nga xam ne mbokk ya nag dellu nañ ca baay ba muy Yaqub alayhi salaatu wassalaam moom it ab yonent la ñu daal di koy wax ne ko kat rakki yonent yàlla Yuusuf ji di Benyamin di téye nañ ko moom it ndax daal dafa sàcc maanaam ñoom ci liñ gis daal loolu la ñuy wax mooy daal dafa sàcc donte nag sàccul bañ ko waxee yonent yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam mu ne leen bal sawalat lakum anfusukum amran am na daal loo xam ne seeni bakkan na leen ko digalati ba ngeen def ko maanaam pexe amatina moom xamagul affaire bi lan la ndax yàlla kat bu la dee nattu dëgg la am na ci yoo xam ne mën na la ko cee wan waaye du la wan lépp ko defee moom day xam ndax ci lay xamee ndax da nga muñ wala doo muñ waaye yonent yàlla Yaqub xam na ne musiba mi kon gën naa rëy léegi ñàkk na doomam ji mu gën a bëgg muy Yuusuf ñàkk na it rakk ja te moom la ci gënoon a bëggaat it ndax yonent yàlla Yuusuf ak Benyamin ñoo bokk ndey ak baay léegi nag ñàkk na leen ñoom ñaar ñëpp te ñàkk gi it mi ngi awee ci loxoy ñii ñoo ko abboon kële yóbbu ko delsiwul ñëwaat àbb ko kii yóbbu ko delsiwul xam nga ne loolu nag dana metti lool ci xol wax dëgg yàlla waaye ànd ak loolu lépp lim leen tontu mooy fa sabrun jamil asa allahu an yatiyani bihim jamian innahu huwa al alimul hakim mooy ne danaa ko muñ gu rafet de te amaana day yàlla indi leen ñoom ñëpp yàlla moom day mooy ki xam te mooy ki xereñ maanaam lu mu def rek moo xam lam ci jublu te moo xam la tax mu def ko te place ba mu ko defee it bu yell la ñu def fa loola
kon mbir mi limi metti metti teewul am muñ kat la muñ la déclarer yi ne mom lay def fi yow mi bëgg doon xaritu borom tabaaraku wa taala dang ci jàng ab bind bu am solo modi ne lepp lo gis lo xamne dal na la ci sa aduna lu lay metti xamal ne koku nattu borom bi tabaaraku wa taala la nga xam ko wala xamoko deug la nak ki foog ne nattu borom bi tabaaraku wa taala moy lo xamne du ko jaarale ci nit ñi loola rek kay nattu koko mom du comprendre li waye ki comprendre bind bi deug deug koko day xamne nattu borom bi fu ne la ko mëna jaarale man nako jaarale ci ay non man nako jaarale ci ay soppe man nako baña jaarale yit ci nit ñi sax yalla man na lay nattu fop ab non bo xamne da koy may poar ci sa kaw mu di la japp di la bundu xatal di la toroxal yalla man na lay nattu fop ay doomi bay comme ni ñu di la sonal man na la natto sax ba ci sa soxna mu boole la ak soxna yo xamne ragaluñu yalla ñuy defi pexé rek ci sa kaw man na la nattu ci sa borom kër it ñu boole la ak borom kër bo xamne ragalul yalla mu di la togn rek man na la nattu ci say doom mu boole la ak doom yo xamne dañuy deung di def ay garawali rek xam nga ne yonent yalla Yaqub mi am nattom boko de xol la ci gëna bari mi ngi jóge ci ay doomam maam doomam yi ñoko tek te dara warul ñu tek ko lu dul ñak mel nañ warona mel waye bu fekkon lañ wara yor ci ay jikko yu rafet yor nañ ko ba ci njëkk moy jikko deggu ñaarel ba jikko baña iñaan xamni ki yalla ko may tar bi mu yor ak bëggil gi ko bayam bëgg ñu xamne loolu day yalla ay sédélé te moko ko jox ñu nangul ko loolu xamne seen rak la ñu japp ko bu doon ne jikko bobu ñi ngi ci ñoom kon duñ ko iñaane banan nañ ko fi jëlé nañ ko ray waye bañurul jikko yi ñu wara yor ki ëpp leenu tar ëpp leen waccu ay ci seen wajur amul dara luñ ci xalaat du nañ ko ray ak nañ ko fi jëlé ak nañ ci def fi pexé kon ñoñu yor nañ jikko bu ñaaw te tay jikko bobu tay bokku na ci li fi gëna sonal nit ñi ngi aduna bi bo gisé dundu fi xawa metti mu am aw nakar wo xamne ku fi dund dang ko fi jankontel mo ñi yor jikko yu melni dañ fe bari ñi iñaan ñi wor ñi fen ñi sacc jikko yu ñaaw yi yépp lool do nga tax dund gi nakari wala bu jikko yi rafeton dund gi daal di neex kon leg leg yalla am na tom mu jaarale ko ci loolu jaarale ko ci ño xamni borom jikko yu ñaaw lañ ñoñu nak di la lor ay lor yu metti metti yalla di xol ndaka ngay taxawé ci lor yoyé ndaka nga koy muñé yow ndax say jikko dana rafet lool lepp nak mom borom bi ci la lay yëkëté ba dila agalé ci ay waccu way gëna kawé kon ñu jàngé ci né ndeketi woté bu nattu accès rek fu mëna joggé rek comprendre nañ borom bi tabaaraku taala yow lay nattu bu ko défé nga gaaw profito comme que yow xarito ak yalla ngay wut nga daldi ci profito ni borom bi de sa ngeureum rek la ci wut kon no bëgg mbir mi démé rek non la koy bëgg mané ci muñ ko ci nak rafetal ci sama kem kartan ci di jëfi ci say ndigal lepp lo xamné téré nga amako yi ma bayiko ci lolu moy yoonu ku bëgg xarito ak borom bi tabaaraku wa taala moy nattu bum la natto ak lu mandi doon nga dal ci gaaw def ko occasion bo xamne dang ci wuté ngeuremal borom bi tabaaraku wa taala lolu tax gis kon yonent yalla Yaqub naka ñu ko wax li rek xamna ne am nattu ñëwati na metti na waye lu mu ko faje fa sabrun jamil fasini ko muñ gu rafet mu daldi wëlbatikul daldi ne ya asafa ala yusuf ndaysan ma ngay tuddu naqar wi am nak ci yonent yalla yusuf ndax batay nak mi ngi ci xol ba ma ngi koy xalaat mu dem sax ba daldi gumba ndax aw naqar wu metti wu mu yor doomam ya naan ko tallahi tafta'u tadhkuru yusuf hatta takuna haradan
aw takuna min al halikin yow daal doo dañ mukk rek di fàttaliku Yuusuf ba nga mujj nara doon sax koo xam ne ku làpp ngay doon mooy ku feebar ba tëdd ba jeex tàkk noonu wala sax nga farfaatu xanaa doo bàyyi sa xalaat yi ngay def mu ne leen qaala innama ashku bathi wa xuzni ila allah wa a'lamu min allah ma la ta'lamun mu ne man samay njàqare samay naqar yépp ci yàlla rek laa koy diis lii ma metti nii nekkul ne yéen laa koy diis de mënulu leen ma ci dara parce que yéen tegu leen ma ko yéenay sabab bi de waaye borom bi moo ma ko teg nattu la kon ci yàlla laay diis samay njàqare te nag mu ne leen xam naa ci yàlla lu ngeen xamul di moom xam na ni lii am nattu la parce que gént ga yonent yàlla Yuusuf géntoon ba nettali ko xam na ne kon yàgg-yàgg dana dem ba tase waat ak Yuusuf lii xam na ne am nattu la rek lu mu yàgg-yàgg dana jeex mu ne leen yaa bani yadhabu fa taxassasu min yusufa wa axi wala tayasu min rawxillah yéen sama doom yi da dem leen ngeen gëstuwaat Yuusuf seetaat leen seetaat rakkam ja te bu leen naagu mukk ci yàlla defal ñu génnuwaay bu rafet génnuwaay ci jafe-jafe yii ndax kat kenn du naagu ci yàlla defal la génnuwaay maanaam naagu ci yërmande yàlla ak génnuwaay boo xam ne dala koy defal ci ay jafe-jafe lu dul koo xam ne dafa weddi borom bi tabaraka wa taala loolu it muy beneen dars boo xam ne yonent yàlla Yaqub joxaat na ko doomam yi ginnaaw bi mu nangoo muñ ci nattu bi waaye nag jóg ne nag pour def effort parce que nag borom tabaraka wa taala mbiri àdduna yi ci bare nag da koy teg ci ay sabab moo taxit nag bul toog rek di xaar waaye jugal def effort defal yow li mu la digal rek loolu mooy lan jugal seeti comme que kii ñàkkoon nañ ko seetaat mën naa am danañ ko gisaat ñaareel ba it mooy nga rafet njort ci borom bi tabaraka wa taala yow mi bëgg xarit ak borom bi tabaraka wa taala loolu lu am solo la ci yoon wi ngay aw mooy di rafet njort ci borom bi bul jàpp ne borom bi tabaraka wa taala daf laa teg nattu yi ngir di la toroxal bul jàpp ne daf la koo teg pour di la xañ wala di la mettital borom bi mbiram weesu na foofu waaye borom bi dafa bëgg nga àgg fa ñu kawe ña àgg te moom loolu mooy aw yoonam wi muy àggalee ñoo ay nit ci kaw ñi nga xam ne dañoo dem ba ràññiku mu fonk leen fonkaay gu rëy ga dafay am fu muy aw ak ñoom loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ci ay xadis yu dul jeex yu ci bari tuddoon nañ ko jamono bi ñuy wax wàllu nattu yi xadis yi ci rot kon loolu mooy yoonu yëkkatiku gi looloo tax mu di la fa awe kon aw googu noonu nga ciy aw na nga xam ne yow occasion la pour nga yéeg waaye du doon loo xam ne pour borom bi dala koo teg rek ngir aw metti di la dal ngir ngay jaaxle ngir ngay am problème déedéet borom bi soxlawul sa jaaxle soxlawul sa problème amu ci soxla waaye moom li ko itteel mooy nga yéeg li ko itteel mooy nga bokk ci ëllëg ca ñi ngi gën a kawe garaat li ko itteel mooy mu jox la ci jikko ya gën a rafet nga am ngërëmam la ci gën a rëy léegi nag loola nag moom dana xool ba xam jaral nga ko wala déet parce que nag borom tabaaraka wa taala boo ne ko dama bëgg xaritoog yow dana xool nag ndax li nga wax dëgg la ci yowam déet parce que nag loolu bu doon ne ku jóg rek mu jox la ko kon day yomb day neex mbir mi du ko jox lu dul kum ko jaral du ko joxit lu dul koo xam ne testé na la ba xam ne yow mii di li nga wax dëggu nga ci nga door cee jot ndax nag martaba la boo xam ne boo ci jotee mooy am nga lépp de te manqué too dara sa lépp mat na loolu nag kon du yombe noonu nag kon fii yonent yàlla Yaqub loolu la leen digal ni leen bu leen naagu ci yàlla defal ñu génn waay ci mbir yi kon lii yëpp day jeex kon dem leen wëraat ñu daal di dem delluwaat ci dëkk ba nga xam ne fa la yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam nekk te mooy ñoom ki nga xam ne ci moom la ñuy jëndee marchandise ñoom ba tey xamaguñ ni kii mooy yonent yàlla Yuusuf bañ dellu su waatee ñu ne ko yaa ayyuhal aziz massana wa ahlana dur wa ji'na bi bidaatin musjaatin fa awfi lana alkayla wa tasaddaq alayna inna allaha yajzi almutasaddiqin
bii moom dañoo ñëw ndeysaan mel ne ko yelwaan di sarp ne ko ay waay yow mu tedd mii yow mi nga xam ne yaay buur bi fii yaa fi kilifa gi ah ñun de ñoog suñuy waa kër lor ju metti dal nañu mooy ñàkk ga metti na jafe-jafe ya nag metti na te dañ la marchandise mi ñu indi tey sax marchandise mi ñàkk solo la maam mbir yoo xam ne yéen aaju woowu leen ko sax xam nga ki ñàkk ba yërul dara marchandise mi yóbbu pour jaay ko daanaka doo doon marchandise yu dara ndeysaan da ngay gis tey jamono ji nit koo xam ne day génnee benn garaam mbubbam ci ay yéreem yi muy sol di ko jaay ndeysaan wala mu jël ay dàllam di ko jaay wala mu jël ab dorobam di ko jaay ndax dem ba aajo sonal ko ba nga xam ne lu mu gis rek ndeysaan ci lim moom dana ko jaay wala nga gis ku tekki montaram di ko jaay lépp lu mu amoon rek da koy jaay léegi nag day dem ba jaay ya am valeur ba nga xam ne ya amul valeur sax ndeysaan moo fa des nga gis ko mu génn di ko jaay yooyu mooy marchandise yoo xam ne amul benn valeur waaye ndeysaan kii loolu la am mu ne ko tey nag marchandise yooyu lañ indi jinaa bi bidaatin musjaatin mooy marchandise yu ñàkk solo yoo xam ne daal yu kenn xamul ay buuma ki ay diw yi ñoo rek yu mel noonu comme ni ko mu fassirun yi di tudde kon nag fa aw fi lanal kay la wa tasaddaq alayna ah mataleel ñu maanaam jaay ñu jox ñu lu gën a mat ba pare nag nga sax nga dollil ñu ci sarax ñu ndax kat yàlla day fay ñi saraxe biñ waxee lool nag yonent yàlla Yusuf daal leeni feeñu ne leen hal alimtum ma fa'altum bi yusufa wa akhihi id antum jahilun ndax xam ngeen li ngeen defoon Yusuf ak mbokkam ma jamono ba nga xam ne yéen ci ak réer ngeen nekk ndax loolu ngeen def jëfi réer la ndax mu wax loolu ñu ne ko ah qalu a innaka la anta Yusuf ndax yow yaa Yusuf parce que xam nañ ne histoire boobu moom ñoom doo nga xam lañ defoon yonent yàlla Yusuf kon ki taxaw naan leen ndax xam ngeen la ngeen defoon Yusuf mooy kooku moom Yusuf rek la mën a doon moo tax ñu ne ko ndax yow yaa Yusuf mu ne leen waaw qaala ana Yusuf wa hada axi man maa Yusuf sama mbokk mii muy Benyamin mi ngi nii innahu qad manna allahu alayna yàlla moo ñu baaxe ci ay xéewal yoo xam ne nag moo ñu ci yëkkatee yàlla day képp ku ragal yàlla innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin nga ragal yàlla ba pare muñ yàlla moom du sànk mukk payu kuy rafetal kon ñaar yooyu mooy yoonu ragal ñoo yoonu xarito borom bi ragal yàlla ak muñ tay nag yoon woowa ca laa aw yéen nag ngeen aw ca safaan ba ñàkk ragal yàlla ak ñàkk muñ ba mu yóbbi leen lii innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin léegi ñoom bi mu leen waxee loolu lan lañ ko tontu ci dars bi di ñëw insha allah ñu tàmbalee foofu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi hamdan tashkuri wa 'anil mahaliki farja'i يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا رب دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي
وارجعي يا